képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nuyu di siyaare day fedd ci ndigal Serigne Cheikh di yebal Serigne Cheikh mi wala ko Serigne Moussa man njabootu kër gi ak Cheikh Abdoulaye mi toog waxoon ne nañ ñëw fi yow yeesal si li ñu war a yeesal te fàttali yi seqoon démb ba lii di daal ak muy diggante Serigne Bassirou ak Serigne Moussa ci diggante Serigne Modou Bène Serigne Touba boole woon te ci Serigne Bassirou liggéey Serigne Moussa yi ña ko fekk ñëpp xam nañ lañ ko liggéey ci Serigne Bara gannaaw Serigne Bara yi ña ko fekk ñëpp xam nañ loolu dox ba ngeen ne fii ak sa mag bi baax loolu dara mosu ñu soppi àddina dox ba ak si tey ngay jëwriñu Sëñ Tuubaa te ko doon jëwriñu Sëñ Tuubaa kon dañoo war a ne sa fekk doon si jëwriñ waaye rawante si ñaar jëw mi nag mu wax ne am naa mbooloo mi ak kër gi teg ko sa loxo di déglu sa ndigal tey wattu saytane xam nañ li nga seq ak ñoom te fas nañ yéene la leen ci war ci bay ak jëf dañ ko def ba mat sukk nee na ànd gii nga ànd yow nag àndi wu ñëw yow naa la nii la maa naa la nga joxoon say kilifa lañ la joxe sa bopp te ba sëñ bi ak boppam loolu nga defoon ñu la seqoon loolu la wax ne def nañ ko ak yow tey jii suñ demee ba jamono soppi danaa nag ñu aju kër jaari kër yëpp ak ñeneen topp ngir jëm sëriñ bi ñoo ànd dikk bu fi yow seeral la ne mbooloo maa ngi nii ñu ngi nii say la
waaye jamono toll ci ay xat-xat moo tax nañ ko war a defee defee buñ ko ni waaye na nga xam ne ñoom ñëpp dañuy maase bu jamono tim ko dañ ànd dikk ñoom ñëpp fi sa kanam nga ñaanal ko su boobaa ay tànkam ma yaram ba mën a dikk fii wala am fa ore xam ne li ngeen seqoon xam ne la nga ko téyel xam ne la nga téyeloon sañ Mbàkke way wajjurum di sëriñam loolee nag fas yéene dara du ci ràppe ci moom dara du ci gooyee ci moom njabootu sëñ Moussa ngi ni ànd ak njaboot yëpp ànd ak moom dikk taxaw ci gannaaw ngir ànd ak moom ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu lañ àndee ak moom te noonu la fas yéene ànd ak ñoom dikk say loxo na la noo ngi nii léegi dikk ak tey la koo xam ne sant si la na mu gën a wér li ma ci xam sama kéem kattan naa ko si dara bu teel daal teel ko njaboot bi ndax yaay jëmmi sëñ bi tey te li ñuy sëñ ci yow lañ ko wut ci kenn kon nag yow mi ngi ko wut ci yow li ñu soxla di ko wut yaa ko yor nañ suñu bopp dana ko gën a gis nga gis nañ ko daal di def suñu kéem kattan nañ ko gën a ànd bien biti mais ëllëg gën a jëm am nañ ko doon na daal doon na sama yaakaar bu baax di diir loolu ci sa diir bu bokk yi ñu fi ci man loolu lay na ci man la soññ bu ñu la ci man amul lenn itam kenn teraanga su ma ko tollee leen kenn ku ne ci ñëw gi toog sama lépp kenn ku ci sa jaay kat yu ko wax rek ko jàppee dégg na ko war a dégg danaa ko jëfe na ko war a jëfe loolu station bi nga xam ne doon na digal ci doon na digal ci def ko nii te man ma xam sama bopp xam naa lii na mu demee ci man loolu wéy la ci man ndax moo ab soññ rek la ci man ab soññ dong la ci man moo wax ne nit ki ko soññ ci ne ko jeex kooku nga dimbali kon xam naa jotaay bii ak kam jóge xam naa mu ngi noonu ginnaaw moom sëriñ bi rek la ñu am moom la ñu sa amit tey ak ëllëg danañ ko ànd ak yéen def suñu yitte jëpp sëriñ bi la siy suñu kem kàttan ñu jëfe ko la ca des mu yéene ko fas ko ñu posté bëri ci léegi nag bu baax a baax a baax lañ tëji dégg nañ kàddu yi gis xam na jëf ji li mu doon dama mu wax sama xol sedd na ndax romb ëpp na loolu si man li ci am solo daal mooy sama soññu nga rek lii ab soññu la bu rëy ci man buy tax mu gën a waajaat gën a takkuwaat gën a laxam saa yuwaat fii rek nekk sëriñ bi ci ànd ko yéen loolu rek moom
sante woon naa ko yàlla jiitu bi ndax taxawaay man doxal man kon naa yàlla jiitu gërëm doon sant gërëm mel na ne fu mu tolloon rek day mel ne dama war a fàttali mu weesu ngir jëf ji non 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 tey bi dañ laa ko sax nga xam ne wutuñu am lenn lu moom tey ëllëg ñu ngi sant bu baax ñu ngi gërëm bu baax. gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara. Mbàkke Kajoor ci kanam di kuréel gu fekk baax Mbàkke Kajoor te képp kuy safoo Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbàkke bokk si ñi ko taxawal kuréel gii nag ñi ngi ko sos si atum 2020 dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si weeru octobre yamook bisug mawlud kuréel gii nag li ko tax a jóg bokk na si lépp luy jëmale kanam dëkk bi bokk na si lépp lu koy taaral ba tax na diggante 2021 ak 2025 si wàllub environnement kuréel gii am na si taxawaay bu mat sëkk ngir sàmm alam gi waaye tamit amal reboisement bu am solo lu tolloog juróomi téeméer ci ay garab jëmbat nañ ko ci biir dëkk bu sell bi ak penc yu wër dëkk bi kuréel gi di yëngu ci lépp loo xamante ni activité la buy mën a jur dara ngir koom gi gën a yokku moo tax ñu fàggu ay matériel yu jëm ci wàllu bâche ngir ay cérémonie bu mën a doon su ko defee kenn du ko jéggaani faneen loolee nag dañ koy loué di ci am koppar ngir di gën a mën a doxal seen ay activité mu doon ay revenu yu am solo mu doon jàppandal ngir mën a financer mboolem projet Mbàkke Kajoor ca kanam su wàllu dimbalante ak jàppalante di social kuréel gii di Mbàkke Kajoor ca kanam at bu jot dina jàppale population bi ci weer gu sell bi di weeru koor ci sukkaru koor ngir gën leen yombal weer wu sell wow di weeru koor amu si nag xaj yi ak seen fépp fu waay mënta nekk ak foo mënti bokk am nga ci sa wàll Mbàkke Kajoor ca kanam am taxawaay bu mat sëkk ci màggal Mbàkke Kajoor bi nga xam ni dañ koy célébrer at bu jot wàllu mbale mi dañ ci am taxawaay bu mat sëkk duñu bàyyi benn espace lépp luy jumtukaay dinañ ko jëli indi ko ànd ak mbooloo mi liggéey ci liggéey bu am solo collaborer ci ak comité d'organisation bi naka noonu tamit bu màggal gi jeexee dina wéyal activité yi ànd ak comité bi woote set setal bu mag ci dëkk bi jublu si ngir taaral ko jox ko xar kanam gi mu yellool Mbàkke Kajoor ca kanam am na nag ay projet yu am solo jëm ci ëllëg mu doon ay réalisation yu mu mbëbët dëppook tamit dooleem si wàllu koppar bokk na si am taxawaay bu mat sëkk si wàllu propreté hygiène fexe ba benn mbalit du taxawaalu si dëkk bi jële ay jumtukaay ngir mën a sàmm alam gi ndax nag mbokk yi set moo di baasu lépp bu dëkk bi setee wér-gu-yaram am te sax nag dafa bokk ci sunu jaamu yàlla bokk na ci tamit rafetal ak taaral penc yi mu doon aménagement du territoire lii nag doon vision bi nga xam ni dina moderniser gox bi Mbàkke Kajoor ca kanam am mbëbëtub yee salat rafetalat mbaar mi nekk ci penc mi loolee nag tax na kuréel gi mu ngi woo képp kuy safoo Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbàkke wala ngay safoo Mbàkke Kajoor ca kanam foo mënti nekk ci àdduna wërngal këpp ci biir réew mi wala ci bitim réew mbooleem mbokk jullit yëpp nag tamit ak it mbokk taalibe yëpp ñoo ngi leen di sàkku ngeen dugal ci seen loxo jàpp ci projet yu am solo yi ngir moderniser Mbàkke Kajoor taaral ko lépp luy infrastructure socio de base ñu mën ko fi indi mbokk yi nag bu ngeen ci bëggee ay renseignements 78 411 72 84 77 435 04 67 bu ngeen nekkee bitim réew plus 39 346 180 35 14 mbokk yi nag bu ngeen bëggee tàbbal seen jaayante ci liggéey bu mag bi sunu numéro moo di 77 985 73 26 am na Wave am na Orange Money fu ngeen mënta nekk mën ngeen ci dugal seen ñàkk ñu tàbbal leen ko ci liggéeyub Mbàkke Kajoor ca kanam Mbàkke Kajoor ca kanam moo ngi woo ci liggéey bi mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yëpp amul xaj yi amul seen fàttewuñu kenn bàyyiwuñu ñenn. Mbàkke Kajoor du ku fa ñëw te fekkoo fa lenn li sëñ Baara boo waxee sa aajo ba mu àgg nga gas ci suuf tabbal ko ci suul ko sëñ Baara dina ko faj ab dëkk nag bu melee noonu ku am yitte daw jëm fa foofa sa njariñ la wére di xel bu dabee nit boo ko yóbbee Mbàkke Kajoor muy bale ci dëkk ba kër gu mën a doon mu nekk fay bale suñu borom mën naa dindi wére di xel googu te loolu man gis nañ ko ba tey. gis naa fa Mbàkke Kajoor
abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.